salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xabaan sëriñ xaadim di ñaan sunu borom yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp te boole ñu ko. mbokk mi laaj jigéen ñi nga xam ne ñoo araam nit ci mu denc leen soxna ci ay mbokkam yooyu day yu tasaaroo la waaye mënees na koo tënk ci ne képp koo xam ne ci yow la soqi ko sa doomam lu mu yàgg-yàgg araam na la. ñëpp ñi nga xam ne it ci ñoom nga soqi ko sa ndeyam aram na la. naka noonu sa maam ki jur sa baay wala mu jur sa ndey ñu soqi ko ci ñoom maanaam seeni doom nga xam ne dañu doon sa yaay ju ndaw wala ñu doon sa bàjjen nga xam ne ñoo sa baay ñu bokk ndey wala ñu bokk baay wala ñu bokk ñaar yëpp aram nañ ci nit ki ci mbokk. bu loolu jàllee nag ñi nga xam ne seeni maam wala seeni baay ñoo bokk moom duñ la araam. koo xam day wax ne moo tax mag ngi dañ daan dëng ne ci mbokk boo ne sunuy nangamam junne dagan na waaye maag nangamam junne daganul saa booy lim ba ne diw muy dem maag baayam wala maag maamam wala maag ndeyam wala maag maamaatam ñoo bokk nangam rek daganul waaye soo waxee ba ne sunuy ndey bokk ndey wala sunuy maam wala sunuy maamaat su boobaa dagan na la. moo tax kon ki doon sa bàjjen nga xam ne moo ko sa baay dañoo bokk ndey wala baay wala ñaar yëpp araam na la ndax day wax ne maag sa baay bokk baay waaye ka soqi koo ci kooka nag day wax ne yow de sa baay ak sama yaay ñoo bokk kon suñuy way jur a bokk moo tax ñooñu ay doomi bàjjen ak doomi nijaay mën a dencante loolu mu ci tënk lu mel noonu it dis nag wax ci ñun ku nàmpandoog nit it kon du na rek ku ñuy wax sa bàjjen ku ne araam na la ndax am na bàjjen boo xam ne day wax ne moo ko sa baay seeni baay a bokk maanaam bàjjan boo xam ne sa baay mën na ko takk yow mën nga ko takk wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na moom day jot li ilimaan waaye nee na sàbbaal yiñ ko sant mu sàbbaal bala koo def ilimaan day siggi nga xam ne daal du mën a boole kàbbar ak sàbbaal fi ndax bala ko def ilimaan siggi muy laaj muy def waaye li muy njëkk leeral de mooy jottali ci boppam fiñ ko àggale àggu fa jottali noonu la tudd jottali maanaam lu dagan la suñ ko aajowoo bari na ci sunu bërëb yoo xam ne ñu ngi ko fi def waaye kenn aajowu ko fa nit ñu bokk di julli nga xam ne bu ilimaan kàbbaree ñëpp dégg li muy wax foofu soxla wuñ koy jottali ndax lu jotut nekku fa jottali la tudd maanaam lu jotut ilimaan bu fekkee mbooloo mi dañoo bari ba te kàddoom xumbut yorut ay rajo nga xam ne li muy wax ñëpp duñ ko dégg su boobaa jot dagan na nit di jottali nga xam ne kàbbar yi muy wax ilimaan wax mu wax ko ngir dégtal ko mbooloo moom loolu dagan na waaye na fekk ñu aajowoo ko dafa mel ne ci sunu béréb yu bari fii nag ñi ngi jottali waaye jot du fi aajo ndax léeg-léeg sax ilimaan ji kàddoom day gën a kawe ka koy jottali booba nag jëru ko ñu ñëpp mën nañuy kàbbar yooyu du tee nag kuy julli ko dana ko wax waaye kiy jottali moom da koy wax ca kaw rek ngir dimbalee ko ilimaan waaye kuy julli ko dana ko wax moom léegi nag sàbbal yooyu ñuy sàbbal yàlla moom luñ sopp la ci biir booru koyee boo ak boo sujjootee ak boo sigee ba toog ñaan yëpp yu ñu sopp la kon bu àndeek ilimaan xëy na moom aw làmmiñam yeex wala ilimaan gën ko par bu ko defati du dee julleem baax waaye bu ilimaan sëggee dañoo war a sëgg bu siggee dañoo war a siggi ilimaan moom dañ koy roy kon daa bokk ci li ñuy tere ci julli ilimaan siggi yow ngay àggale dara wala taaya mu taaya ba jeexal bay sëlmal yow ngay àggale loolu daa bokk ci ñuy sib ci julli ndax du rafet du roy gu rafet mooy lu sa ilimaan def nga def ko kon lam man ci sàbbal la faxat na ko def kon sàbbal yàlla benn yoon ñaari yoon ñetti yoon sopp nañ ko ñuy wax léegi-léegi juróom benn waaye lu ci mën a xew li am solo mooy na farata ji mat ilimaan jiit bu fekkee ne li muy barbar teewut ponk yi julli ak dal ak ñaati daal yi ñu santaane ma ngi koy def rek julli gi baax na bu fekkee daa barba nag loolu mënta nekk moom kooku julli ga du lu baax moom loolu moom mat na bàyyi xel waaye bu fekkee nag li muy barbar it fekk na farata yi yëpp matal na ko moom julli ga baax na kon yow mi topp ci moom saa bu siggee siggil bu sëggee sëggal bu fekkee aajoo tax nga di ko jottali
da ngay dagg sàbbaale te jottalil ko, ndax boo jottali wutoon it bu siggee da nga war a siggi wax allahu akbar. xëy na boo jottali moom da nga koy wax ca kaw, te boo jottali wut wax ko ndànk rek, loolu mooy wute gi. waaye kiy julli ku ne dana wax kabar yooyu. loolu daal moo ne ci lu mel noonu. waaye bàyyiloo xel mbokk yi ni jottali moom niñ ko jàppee ne day lu mënta ñàkk ci julli nga xam ne faaw bu ñaar ne doon julli sax kenn ki di jottali demewut noonu yi mu tudd la tudd jottali, kon lu jotut lañ koy def waaye bu jotee jëru ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na xutbatul jumaa ndax daa bokk ci sàttam ci arab lañ ko war a def, ak ndax xutbatul jumaa ak xutba it ñoo bokk nuñ leen di defee. waaw ci mazhabu imam Maalik di la ñuy wax ne xutba bokk na ci ay sàttam ñu def ko ci arab. loolu nag bu fekkente ne barab la boo xam ne ñëpp ña fa nekk dégg nañ arab moom mën naa nekk, kon loolu moo war a am sax ndax mooy cosaan. waaye bu dee lu mel ne suñu barab yi nga xam ne ñi ëpp ci nit ñi dégguñ làkk woowu, am na ci ngir mi ay borom xam-xam yu wax ne ànd ci ñi wax ne nañ ko wax ci arab te tekki ko ca làkku ñooña ngir jublu sharia ji am yax bi rotoon yonente alayhi salaam daan ko def ci arab it ñëw bu baax ñaar yëpp ñëw na te yooyu yëpp daa mat a bàyyi xel nag. waaye buñ ko waxee ci arab kese fi ne ci suñu barab yi bari na ci foo xam ne nii imaam day waajal xutba bu am solo lool, waaye moo lu mu defut ñooy am ndax ñam ko doon dégtal kenn xamu ci lam doon wax. am na sax ñuy jàpp ne bayaan bi ñuy def jiitu julli wala ginnaaw bu njëlee ba noppi mën naa tekki, waaye bayaan mënta taxawaayu xutba ndax war moo ci xutba am nga xam ne buñ koy def kenn dootu sañ a def loolu déglu. dootoo julli ci masab Malik, doo wér doo jàngal xuraan, dañuy wax sax ne booy cappal say bant imaam di xutba ngay cappal say baaraam ci suuf sax yaa ngi def laxu, yaa ngi def lu ñuy tere. man massal xasa faxat laxa, loolu day wane ne kon luñ soxla ñu di ko déglu la. lu ñu déglu lu ne nag bëgg nit ñi jëfe xam ko dégg ko jëfe ko la. kon bu dul làkk woo xam ne ñi ngay waxal xam nañ ko duñ ko jariñoo. loolu moo tax am ci borom xam-xam yu mujj ci ngir mi ñu ànd ci di ko tekki. loolu nag wax ju mat a bàyyi xel la, wax ju mat a bàyyi xel la ndax mazhab bi nag daa am ab yax, waaye daa am nag ak jublu. bokk na ci yu mel noonu ak yenn xeeti asaka yi alal yi nga xam ne deesu ci génn asaka. ci bu njëkkoon borom xam-xam yi ngeen bari gis nañ ne ginnaaw bi am na ci yoo xam ne dañ ko war a yëgal ci yooyu ba tax ñu baral ko. loolu it suñ kilifa yi gis nañ ne yenn ay diya yu mel noonu saa buñ jàng bu xutba ci arab ba noppi kilifa gi dana wax ak nit ñi, kon mel na ne day tekki xutba bi. boo xut la ci xutba yi dana wax ak nit ñi la ko ñor. loolu lépp nag mooy xutba. kon ñaari kàddu yi ñuy wax amul foofa, kon day mel ne xutba bi lañ xaaj wax ci arab wax ci wolof. loolu yi nag mooy li nga xam ne moo jaadu ci suñ jamono yi ñu toll ci béréb yi nga xam ne nit ñi fi nekk wala bépp béréb boo xam ne làkku araba ña fa nekk wala ña fa ëpp dégguñ ko. suwaa nañ ko wax ci arab ndax mooy cosaan tekkil ko ci làkk woo. fu ñu demee ba barab boo xam ne ña fa nekk ñëpp dégg nañ arab moom waree su wax lul arab. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ndax jullit it ilimaan mën naa jiite ba noppi keneen ku bokkut ak ilimaan di xutba. waaw ci mazhabu imam Malik de dañoo sopp jullit it mu ànd ak xutba, waaye ilimaan ji def ko it noonu lañ ko santaane. ñoom dañuy sart ci xutba ilimaan def ko, kii jiite mooy xutba. loolu sart la ci mazhabu imam Malik lu ngant amul. yeneen mazahib yi ñooy wax leneen, waaye mazhabu Malik moom bu ngant amul kii jiite mooy xutba. bu ngant amee nag keneen mën naa xutba keneen jiite. te mel ne ajjuma ilimaan julli ba noppi wéradi bu am ngant lu tax mënta jiite keneen jiite. ayit gi noonu bu julloon ba sëlmal am ngant keneen mën naa jóg jàng xutba bi, waaye bu ngant amul nag ki jiite moo ko war a def. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna si nga xam ne daf doon nàmpal ba tax wóorutoon, mu ne dañ ko wax ne ko daa war a jënd saako ceeb joxe ko mu muddum kooram. waaw li ñu xam de mooy koo xam ne day nàmpal te nàmpal bi bu ko boolee koor doom ji dana loru ndax doom lum nàmp te doom ji ci nàmp rek la toll te amul keneen ku ko mën a nàmpal, kooko day dog. léeg-léeg dog gi day nekk sax farata bu fekkee ne bu dogut doom ji loru su boo daa war a dog. bu fekkee nag du loru waaye day metti it sañ naa dog.
kooku nag la ñu wax ne bu bis buy fay bis bu set day joxe waale ab mudd maanaam bis bu demee ba doom ji dëgër ba mën a fay day tàmbulee fay nag waaye bis buy fay bis bu set day joxe waale ab mudd bi 625 grammes la ci ceeb mooy liibar ak xaaju genn wàll liibar la du dee ab saako la nga xam ne boo boole woon fanweer bu doon fanweeri fan la it fukki kilo ak juróom-ñett lay doon ak maanaam fukki kilo ak juróom-ñeent yu manqué kaar lay doon kaaru kilo kon du ab saako waaye bis bu set daal dina génne 625 grammes ci ceeb buy fay loolu la ñu sant kii nàmpal te bu fekkee ne nàmpal bi doom ji la ragal mu loru moo tax mu dog kooram ngir mën koo nàmpal di lekk ndax mu am soow su boobaa buy fay lay joxe loolu waaye du tee dana fay waaye du saako ceeb lay joxe it nag ngir mu remplacer koor gi déedéet waaye day fay te bis bu set mu joxe waale ab mudd ci noonu ñu ko waxee wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne masalan dafa leboon junni waaye nag ki ko lebal ne ko boo may fay moom junne juróomi téeméer nga may fay mu nangu loola ginnaaw bi nag far ko faatu muy laaj ba xam buy fay moom junni la war a fay wala junne juróomi téeméer lim def moo njëkk a dagana di mooy lebu riba la def loolu daganut nangu waru ko woon a nangu ki ko def waru ko woon a def fenn rek mooy tax nit sañ nangu loolu mooy sës dem ba nga xam ne nii boo ko deful lor fi nit di àgg sañ a lekk medd bu fa àggoon ci jëflanteem mën naa leb bu fekkee ñàkk pexe la te kenn nangu ko lebal ci lu anam gi su boobaa ña ko lebal ñooy gàddu bàkkaar waaye bu ëggul foofu nag warutoon a leb boo xam ne riba la sart bi mu sart ne ko nag bu ma lay fay junne juróomi téeméer laa lay fay sart bu yàqu la te yéen bi sanda waxoon ne jullit ñi sart bu ñu sartante dañ ko war a matal ba mu des lu araamal lu daganoon wala muy daganal lu araamal kon moom li ca dolli ko daganut kon li ko war mu war ko fay rek mooy junni bi mu lewoon ndax loolu mooy li lew kële bu ko fayoon it alal ju lewut la comme ginnaaw faatu na ko leeral mbokk yi ñoom ameel fay leen li mu leen war a fay muy junni bi mu leboon te jéggulu yàlla nag nangu gi mu nangu woon a jëflante ci riba ci lu dul lor bu fekkee ne lor taxutoon wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daroon naa fi la mook ilimaan ak ay jigéen nee na nag ilimaan ji dane ko ñëwal kaay làng ak man sama wet muy laaj ba xam loolu la war a def wala daa war a sos seneen sàppe ci ginnaaw loolu ko ilimaan wax la war a def ay nit bu ñuy julli bu fekkee ñaari góor lañ moom ji day ne ci wetug ndeyjooru ilimaan làng ak moom waaye nag xaw a des ginnaaw tuuti maanaam bu tegee baaraami tànkam daal bu tolloog testanum ilimaanam baax na nga xam ne ilimaan a ko jiitu tuuti waaye ñooy làng loolu lañ ko sant bu ko defee jigéen ñi taxaw ci seen ginnaaw ñoom waaye du ne ilimaan day de ci kanam moom kenn mu ne ci ginnaaw ilimaan doon ab sàppi déedéet loolu ko ilimaan wax loolu war def wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku rey nit te teyu ko diye ji ñaata lay doon waaw bu fekkee ne kim rey day ab jullit bu góor la téeméeri giléem lay joxe wala njëgam kon njëgu téeméeri giléem lañu xayma kon bu demee fa ñu jaayee giléem dañ xam téeméeri giléem ñaata la nañ ko war a séddalee giléem gu ci nekk bintu maxaat bintu laboon xeq jaza ibnu laboon ci nekk ñaar fukk bu ko defee loolu la ñuy xayma bu dee góor bu dee jigéen nag juróom fukki giléem la ñuy xool loolu itam kon kim rey dañ xam ba xam góor la wala jigéen bu dee jigéen la juróom fukki giléem wala njëgam lay joxe bu dee góor la rey téeméeri giléem loolu nag moom mi rey te teyut moo koy joxe ak ñi mbokkal geño ñu ko mën a joxe rek fii ak juróom-ñaar téeméeri góor ci ak ñi mbokkal geño nga xam ne day tàmbalee ci ñi mbokkal baay rek jógee ci dem ci ñi mbokkal maam ay baay mi ndaw dañ ciy dugg ak seeni doom jógee ci ñi mbokkal maamaat noonu lañ koy toppee ba juróom-ñaar téeméer li ñi mat bu fekkoon nag ñi mbokkal baay dong ab mën nañ koo génne ñoom ñooy séddoo génne ko buñ koy séddoo nag moom mi reyee kenn lay doon ci mbooloom xam ne buñ doonoon bu fekkoon te nañ koo xool muy lu mat fanweeri million ci misaal te ñoom ñuy fanweeri nit ku ne mën a joxe million ñoom fanweeri ñoo koy joxe buñ ko mutul xanaa doon juróom benn fukki nit ku ne joxe xaaju million noonu lañ koy defee comme daal ñoom ñoo war a cotiser ñu mbokkal ci gañoo doon ay góor te doon ay mag te man dara
ñooy dajale ku ne joxe la nga am ñu joxe dee ji wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa jël nit ci boutique mu di ko jaayal mu laaj ba xam ndax day def weeru dee mu fay ko waxaale moom ak njëg wala da koy liggéeyal bu at mi jeexee ñu seddoo bénéfice bi wala bu at mi jeexee ñu xaaj bénéfice bi ñetti xaaj ki jël benn muy laaj yooyu ci dagan. waaw yooyu du ci dagan mooy bu fekkee nit ki da nga koo jël di ko jaayaloo kooku ajir la. ajir nag dañoo war a xam liñ koy fay ñaata la kooku du dagan nga naa ko bu at mi jeexee ñu xool nu bénéfice bi toll ñu séddoo ko ci nangam kooku ajir la. kooku da nga ko war a wax ne ko weeru dee wala at mu dee ma fay la nangam mu xam ne nangam lay am bu jaayee bu jaayut nga war ko fay. bu fekkoon nag li ñuy tuddee mudaaraba la nag wala xiraatu nga xam ne moom da nga koy jox xaalis moom mooy dem liggéey foofu moom daganal nañ fi ñu ne buñ liggéeyee ba dat sàngam buñ ci àggee génne capital bi bénéfice ñu séddoo ko ci lañ juboo moo xam ne ko def ñaari cër moo xam ne ko def ñetti cër luñ juboo baax na. waaye loola moom xiraat la wala mudaaraba bokkut ak nag ngay am sa boutique def ci sa marchandise nga xam ne moom toog di jaay liggéey la kooku ab amil la boo xam ne liñ ko war a fay dañoo xam diir bi dañoo war a xam nu muy toll wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa dem ci marché ba di jënd ab téléphone ci misaal nee na waa ji muy waxal nag amul téléphone waaye ki koy moom envoyé na ko mu won ko xëy na ci téléphone am ne ko nii lay mel fukki junni lay jar waaye nag moom mi ngi ko jaayee fukki junni ñaar nga xam ne kak ko yónnee moom fukki junni lay jar foofa nee na mu waxaale waa ji jaay ko ci noonu loolu mooy jaay loo mumut jaay lu newul fi yow. bu fekkoon daa dem jëli téléphone bi indi ko da ko ab téléphone léegi nii day jaay mu mel ne kon moom day jaayal waaja lu mu ci teg moom ko su booba dara nekku ci amma waxaaleeg moom mel ne da nga am téléphone yaa ko moom bañ ngeen juboo nga door dem di ko jëli loolu dañ koy tere ndax mën ngaa dem fekk ba nga doon wax waa ji jaay ko te waxaale nga ba juboo nga xam ne waa ji da nga ko war a indil téléphone mu jox la xaalis seqatu la leen ndax njaay mi doog na ba noppi kon loolu lañ ciy tere ndax boo demoon fekk mu jar jaay ko keneen waa ji dalay wax ne la man waxaal bu ko neexee ne la man waxaal naa ba noppi léegi xaalis laa la mel nga indi ma téléphone kon loolu dañ koy tere. nit ki bu fekkee daa bëgg a jaay lu mel noonu li gën mooy nay jëli marchandise bu nit dikkee ne ma ba dëgg na mu na ne ko toogal dem ba ca kooku am mu jël ko nga xam ne kooku bu ko wóoloo jox ko mu ñëw waxaale bu jubóo moom jaay ko ci fukki junne ñaar la ca tegal moom ko dem delloo bu kaku moom ne ko fukki junne nga ko doon jaayee man am naa ci lu ko ëpp bu jubóo moom ca loolu mu dagal waaye ñëw waxaale ba jubóo te amoo moom mooy li ngay waxaale loolu moom dañ koy tere wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa ne ci barab nee na tool yi darkase ne fa ki ko moom nag du jullit waaye moom mi fay liggéey jullit la waaye liggéeyam mooy xàjjale doom bi ak ñam wi te bu ko xàjjalee ba noppi nag ña ko moom dañuy jël ñam woo def ko sàngara muy laaj ba xam ndax mu liggéey ci tool boobu dagan na wala déet. waaw bu fekkee ne moom day xam na ne ñooñu muy liggéeyal moom xàjjale doom yi buñ ko defee ci la ñuy door a mën a liggéeylee sàngara te loolu rek lañ koy doyee te leer na ko ne sàngara képp lañ koy def loolu jàppalante ñoom ci bàkkaar la te lu dëgg bu fekkoon nag ñam wa mën naa doon sàngara mën a doon leneen waaye moom xamut luñ koy defee moom xamut lu mu doon dañ ko jël la di yóbbu suba sañ ne fa liggéey waaye bu ko leeree nag ne dañ ko koy wattuloo ngir def ko sàngara nga xam ne xam na ne loolu moom boobaa nag mu ngi leen di jàppale ci bàkkaar te jàppalante ci bàkkaar dëgganut wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na mahmud yi sëñ bi tudd ci ilhamul wadud fi jawaabi mahmud nee na muy laaj ba xam man mahmud la ci sëñ bi jublu kooku de xaw ma ko wax dëgg yàlla. am na daal mahmud mu xasida gi ñu wax dunaka yaa mahmudu ma inchal jalil xasida googu moom wax nañu ne jawaabu sëriñ pakala Mamour Cissé kon sëñ pakala bu tuddoon Mamour Cissé moom la ci sëñ bi doon tontu amma bu dee ilham boobu nag ak yi demee noonu nga xam ne ay turé ci nekk turi naar la bari na ci yoo xam ne ay naar lañ bari na ci yoo xam ne naar lañ wóoru ba xam nag ilham ci la bokk wala déet waaye bari na ci yoo xam ne ay naar la ci sëriñ bi doon tontu ndax nag ilham boobu ci la bokk wala bokk ci loolu mu leeruma wallahu taala alam.
mbokk mi laaj nee na al musabbaatul ashr da koy dégg bëgg a xam lu mu doon loolu aw wérd la boo xam ne ku ko soxla nag da ngay dem ba ci ku am ndigal li mu jox la ko leer la dañ ko jëfandikoo wérd dee su ko jël ci ay téere dee su ko jël ci ay dégg-dégg dañ koy jël ci nit ku am ndigal wérd la woo xam ne ñi wax ne ci jaamu yàlla bi ñuy xadir ci la jóge am ñi wax ne ci Abdul Qadir Jilaani waaye ay ci wérd yi jëfandikoo la yoo xam ne sëriñ bi daan na ko joxe am na ci kilifa yi ñoo xam ne sëriñ bee leen ko joxoon sant la ñu di ko joxe fu mel ni Daarul Muxti am na fa mu am Cerno Birahim daan na ko jëfandikoo daan ko joxe xëy na ku dem ci njabootam la mu xam ci ñenn danañ ko jox bu ko soxlaa danañ ko leeral it na muy demee lépp waaye loolu lu ñuy jëlee ci ay téere noonu rek wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax nit teel a sëy moo gën ci moom wala yéex a sëy maanaam bu dee góor ak bu dee jigéen yooyu nag charia waxu ci ndax sëy ci boppam rek lu ñu sopp la ci cosaan lu dana nekk farata ci nit dana nekk lu ñu sopp dana nekk lu ñu sib dana nekk lu xaram moo tax wax ci rek ne teel a def nangam ak yeex ko def aajo la góor wala jigéen gi nga xam ne gis nañ ne kat teel koo mayee moo gën ci moom ndax buñ ko defut mën naa am lor am ci moom wala mën naa am ndog dab ko wala yu demee noonu kooku maye ko day daal doon du jaadu bu dee góor it bu xamee boppam xam ne moom mën naa yor soxna te bu teelut takk soxna mën naa def lu dul noona kooku teel a takk soxna day doon farata ci moom bu dee koo xam ne nag wóolu na boppam te yorul dara teel a takk soxna bu ko defee gàddu àq kooku teel a takk soxna warut ci moom ndax gàddu àq lay gàddu ndax bu xasee takk soxna moo war a dundal soxna si war a taxaw ci ay aajoom te du ko mën su boobaa kon doonu mbir moo xam ne dañ koy att ci itlaq nii day mel ne ci nit ñi lay dellu am na ñoo xam ne dañoo war a teel a takk soxna wala dañ leen war teel a maye am na ñoo xam ne nag warul leen wallahu taala alam